yàlla moom rek ay buur benn buur la tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur boobu nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni yàlla benn buur la bopp moom lañ war a jaam mënuñu ko bokk ak kenn yonente yi nag dafa dem ba mottalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw aku farloom ak i coonaam ci jubal mbindee fi di jihaad ak ñu wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àddina bépp leeruk alxuraan yi tasaaroo fépp ñi dëkk ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu ba bëgg-bëggu yàlla leer nañ ci kanam nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci benn àddina bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak taxe mukk muy tey la ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim del wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonentam danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci taxe ku mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci àdduna ak alaxira mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko li mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun te jaamu yàlla mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonentam ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer lekk rek lay tekki loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu wax ne yonent def ne waaraate woowu suñuy xol jàq na ci suñuy bët sotti ci ay rankoñ ñu ne ko yonent bi dafa mel ni sa waxtaan wi di waxtaanu kuy tàggool dañu bëgg nga dénk nu mu ne ñu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ak ku leen mën a jiite daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun ma wutu na ngeen ko téye bu dëgër del wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay teg te réer bu ne ci sawar la biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ borom xam-xam ñu gëstu woon ci gëstu yu bëree bëri juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam
fekke gum fekke woon xarbul fijaar ak fekke gum fekke lu ñuy wax xelful fadul ak na mu daan doxi dëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Xadija ak atteloo guñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu danañ ko gàttal leen li ci ñu jaar ci bu defee ak dégg ngeen cay am ndax lu ci dana dafa am lu tax mu wax askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tur mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib Abdul Muttalib moom doon ko ñu wax Hashim di doon ko ñu wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad. yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu da daan wax ni kadaba nassaabuun askanekat yi nag fen nañu kon ñu xam ne léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukki maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu. ndeyam di Aminatu bintu Wahb Amina bintu Wahb moomu Wahbu ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la yeneen tur yu bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyu malhama alfatix wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasulu wal nabiyu al ummi wal xaashir am na yeneen tur yu dul yooyu ndax am na ñu koy lim ba ci ñaar seen tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci limu ñaar téeméer. juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doonoon way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool dencal ko Amina bintu Wahb. Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegi Quraysh ni bi mu ko dencalee mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar jamono yooyu moom Abdullahi ñuy bàyyi yonente bi mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom kon yonente bi mu nekkee ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi muy faatu mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ci Yasriba te Yasriba mooy fii ñu tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba ëmb bi mat mu jur jëmm ju tedd jooji mu ngi judd ci bésub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye xamul fii atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat boobu buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf di ko fa nekkal moom dafa amoon xalaatu ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala maa bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati
indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko yi ca Éthiopie. bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loola naqari ko ak donte sax boobu diini islam bi ak seegul waaye Màkka ak Kaaba gi lu arab yi war maa loon la lu ñu fonk la naka jëkk. bi mu déggee kàddu googu kooku wax ne ko danaa la tabaxal église boobu bala maa bàyyi dama soppi ajug arab yi mu jëm si fi. bi ko arab boobu déggee loolu moo ko naqari bi église bi àggee bañ defal ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dox fa aajo ci guddi ci heure guddi. bu ñu xëyee Abraha laaj ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu yi nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñoom moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñu def ci lii. Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ne kon bala maa bàyyi sax jëmmi Kaaba gi laay màbb fa toj ko mu jeex. ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme boobu nag dañoo wax ni ay ñay lañ daan fab muy jiitu ci kanamu arme bi xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xaj ñoom tàggatoon nañ yow salaam mu jóg ñëw gis si Abraha ndax dafa mel ni ñëw gi mu ñëw ba jege Màkka jàpp jër ga du mot gépp rek lim ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom. Abdul Mutalib ba ñëwee wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na war ma jëm ko jox lool buur la nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal waaye war ma jëm am ci moom it muy ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc tool ak moom ci suuf daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte. Abdul Mutalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom laa ñëw ngir di ci sàkku dimbal ci nga delloo ma ko. nee na Abraha wax interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jël ci dañ ba mu ko waxee Abdul Mutalib ni ko ana lu ko waral mu ne ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ne ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax ma koy gën a itteel waaye ñëw bi mu ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam waaye fi ci man. nee na Abdul Mutalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura man maa ko war a lijjanti bu dee néeg bi mu jóg ni daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man. bi mu waxee loolu Abraha ne dafa am beneen borom bu koy aar mu ne ko waaw mu ne ko baax rek kooku maa koy xaar ko daal koy delloo ak juróom ni ko maa ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala ci biir loolu bi mu ko delloo ak juróom dinaa bi la jóg jëm ca Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xam ne dinañu jaaxal lool ba di arme ba dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañu daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari léegi at moom mii nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin maakul saar woowu yi ci Abrahama mi rawat at moomu la ñuy tuddee atum ñay yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xarbaax boobu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ni lu rëy ku rëy ni nga bëgg a fent jamono. ku ñuy wax Mahmoud ku amoon xam-xamu fëlëg nattale na xamul fiil atum ñay nattale na ko ba gis ni mi ngi tolloog 20 fan ci weeru Nisan te muy avril ci 571 ci juddu Aïcha wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddu Aïcha mooy tolloog juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon fi jant bi fenk ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci penk teg fajar fi fajar di fenk foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna mu gënee àdduna yaayam Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad mu mel ni yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad waaye tur woowu du lu siiwoon sax ci arab yi njëkk
jëkk Muhammad jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ko tuddoon waaye ñu néew lañu yaakaar danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi ba laaj nañ sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyi ko fi di ko tudde tur yi mu ne damaa bëgg mu doon ku ñuy sant ci suuf sépp maa bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax ma tudde ko kon turu gaat nga la Muhammad mooy ku ñuy sant ñun léegi gaat nga boobu laa ci tudd ana nun nàmpe woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci aaday arab yi ñu wuti ay nàmpalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu mu nàmpee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñaw daan wax ni dëkk taax yi dafay gàttal am xel loolu lu ñu gëmoon dana ko jëkk moo tax gone gu musaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal ñu daan nàmpal loolu moo doon seen aada bu ci bàddi ka ko jëkk nàmpal Suwayba lañ ko daan wax Suwayba moom nag nàmpal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñuy wax Halima bintu Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nàmpal ko bi mu ciy jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir moom ku ñàkk man moom ku ñàkk alal moom Halimatu Saadiya moom waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu fa am jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmkaay yañ daan sàmm yëpp daal di dolliku naataange lool xéwal yu bare fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu yor na ko ba mu toll ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu ñu ngi ko doon woon ci Abdullahi bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moo xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci isaaraat yi feeñ ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay tegtal yu yéene muy Abdullahi mi doon bàyyam rek dafa tegtale tawxiid bindul tawxiid la yaayam Aminatu la tudd mel na ni tegtalu amaan la li ummatihi maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira léegi turu Aminata boobu tegtale na ko Suwayba mi ko jëkk nàmpali junjub ak sawaab te mooy ab yoon feeñ na ci Halimatu Saadiya mi ko nàmpalaat ginnaaw bi alxilmu wa saadi feeñ na ci te mooy ak lewet ak uk taxe ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman Baraka al-Habashi Baraka la tuddoon Ummu Ayman aw daakante la mu ngi dëkkoon Éthiopie barke feeñ na ci yumnu wal baraka feeñ na ci kon lépp isaaraat yëpp ci maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu di ko wax Halimatu Saadiya ak turu ki ko doon yar mooy Ummu Ayman al-Habashi bi mu amee juróom benn at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam ànd ak moom dem Yasrib di seeti ay nijaayam ndax Yasrib googu fa la cosaano Yasrib kon mooy Madina la ñu wax ne bi yonente bi tollee ci juróom benn atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasrib ngir bëgg mu seeti ay mbokkam moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu noppaloo woon muy Abdullahi ndax foofu lañ ko denc mu ànd ak yonente bi dem ànd ak Ummu Ayman mu téyal ko mu daan téye yonente bi topp sindima bañ nekkee Madina am nañ fa lu mat weer bañ fa jógee di dellu Màkka ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si ñu yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu tudd bu ñu wax al abwa googu ci la ko wéradi gi dikkale daal di metti mu amul diir daal di noppalu bi mu faatoo foofu yi lañ ko denc kon yaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Màkka ak Madina ndax bi yonente bi amee juróom benn at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg a siyaare jawaale barab boobee bi mu dëppee la ko tawat bi ñu daaneel mu daal di faatu ñu denc ko ci diggante bi mooy
béréb boobu ñuy wax al abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko Màkka. dañ ko delloo Màkka nag kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib mu am ci moom yërmaane ju kawe yoo xam ne mos a sukk maanaam doomam yam daan yar ñu woon yërmaane jooju di seen diggante ak moom waaye moom am na mu fonke yonent bi ba wax nañ sax ni buñ masaan dalal Abdul Muttalib la taay googu yonent bi ñëwee ci digg ba lay toog buñ ko te doom yi kenn ci mës a ñeme lu mel noonu dañ daan toog ci wetu lay taay googu waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyee leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom loolu Abdul Muttalib daan ko wax waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu daal di faatu nit bi mu faatu moom Abdul Muttalib kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib Abu Talib moo bàyyi yonente bi ñoo bokk ndey ak baay shaqiqa léegi moo jur Sayyidina Ali karamallahu wajhahu léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib ci Abu Talib moom la dem kon Abdul Muttalib yar na ko ñaari at waaye ñaari at rek la am ak moom nag daal di faatu yar bi toxu dem ci Abu Talib Abu Talib bi fonk ko lool di ko teg ci wetam ak ñooy bokk fu ñuy tëdd laltaay bi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral mu doonoon ko amul doylu doon sax misaal ci ak doylu moom yonent bi sax doylu lool sori loolu it jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi gone yi liñ aadama woon a def ci ay jikko yu sew naka jëkk def ko sori kenn mos ko ko xamee waaye njëriñ googu mu nekkoon nag am na jeexit ju bàyyi ci moom li ko maamam ak baayam di fonk yëg na ak njëriñ yëg na ko ci xelam xëy na loolu moo tax alxuraan di wax ak moom yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yajidka yatiiman fa aawa ndax fekk la nga doon ak njëriñ mu féete woon la boppam tukki bi mu tukki woon dem Saam yonente bi mu demee ba toll ci fukki at ak ñaar bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon a tukki dem Saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie mooy ci booru Syrie la digg-digg yëpp Saam lañ ko daan wooye mu doon dem Saam ci tukki commerce comme suñu doon defi waaye taqoogu yonente bi taqoog moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk a mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko Saam dañ demee Saam ba wàcc fa ñuy wàcc ñun jëgg bépp jëgg commerçant yi jóge màkk yëpp bañ wàccee fa ñuy wàcc am na benn labbe bu ñu daan wax Buhayra ab nasaraan la woon nag waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu ñëw xool si jëgg bi buñ leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis ci mboolem mandarga yi nëbbuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng mandarga yi yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ni ko nag kii ma gis nii nañ ko moytul yahuud yi ndax gis naa ci moom mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñu am ak kañaan bi bu ñu ko gisee ñu ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko kon na nga leen moytu ak moom mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat nag bokk na ci li sabab gaaw dëpp sax lii loolu lañ ko labbe bu di wax yonente bi fekk na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul xarbul fijaar bi yonente bi amee ñaar fukki at la fekkee xare boobu muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak beneen giir gu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif ci béréb bu ñuy wax Naxla wala xare boobu xewoon mu doon xare bu tar ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka ndax Makka dafa doon dëkk boobu dañu ko warmaal warma ju toll ni kenn du fa bëgguñu fa kenn du fa rey kenn du fa faat bakkan duñ fa dagg ak garab ba ci aw teen sax dañu ko fay moytoo rey ngir warmaal guñ warmaal béréb boobu xotti guñ xotti nag ormay béréb boobu xeex fa ba tuur fa ay defet moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar ginnaaw bi ñu ngi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ci penc waxtaan def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal dañoo bëgg Màkka gii képp ku fi duggati
moo xam ci waa dëkk bi nga bokk moo xam ab jàmbur nga ak foo mën a bàyyi ko képp ku la fi tooñ nañ takkatoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi jooje nga delloo ko bokk ñu waxtaane ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkka rek ñun ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ moo xam ku dëkk ci dëkk bi la wala ku fi dëkkul loolu yi moo tax moom la ñu tuddee xilful fudur moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka day fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaa ak bennoo ak lonkoo goo xam ne buñ ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem mbooloom gileem jërlu ma maanaam buñ ma bëggoon a jox mbooloom gileem ngir weccee ma ko lonko googee ma gisoon du ma ci ànd du ma ko d'accord léegi lonko gee ma ñu ko gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg daal di wax ne lonko googee de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak dina islam jëm ji ko yàlla terale ngir ko woote mooy ni biir Màkka gii nañ fexe ba ku ñu fi tooñate ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ñëpp nanu takkutoo jàppale la yow mu ñu tooñ ba ñuy fab sa tooñaa ngi delloo ko yonente bi ni fekk naa fi lonko nga xam ne buñ ma ci wooyu woon ci islam sax moo fi def doxin wi mu daan dox jëkk nubuwa gi di ñëw yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal ku amoon dëggal yonente bi ku amoon kóolute la yonente bi ku sori woon ay ñaawteef yonente bi ku sori woon jikko yuy tëral nit ñi jikko yuy tëral nit ñi rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin ku ñu wóolu ngir li yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet moo tax ñu tudde ko al amin ku ñu wóolu yàlla wattu woon na yonente bi jëkk na boobu di ñëw ci mboolem jikko yu saw yi daf ko bañ la woon lool jaamu xiram ak la ca aju benn jataay wala genn feet guñ ma sa feetal ay xiram mu teye ko amut mu sa tere benn ci sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu ngi nettali ak ngoneem di wax ne musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo musuma ci ittewoo dara lu ndare ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante ak moom daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon ci sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom gone yi seetaan daal léegi dina baax ne ko ma bismillah daal muy téel sama jur ba ma demee dégg ndënd mu ñu tëgg ma laaj la mu يقود قتي المريد للقادر الباقي المريد مستحسعا كل مريد إلى سوى musuma ci ittewoo dara lu ndare ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante moom daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom gone yi seetaan daal léegi dina baax ne ko ma bismillah daal muy téel sama jur ba ma demee dégg ndënd mu ñu tëgg ma laaj la mu ñu ne ma ak ceet la ceetu diw ak diw la nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am waaye ba ma àggee rek la ma yàlla xëpp ay nelaw damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee dara xawma ko ci caaxaan yi ñu doon def nee na yoon boobu laa ko mos a ittewoo yàlla dox sama diggante loolu beneen yoon bi ñuy sàmmati jur gi maag kooku ma waxati ko lu mel ni dama ko xam ne ko dama bëgg nga xool ma dem Màkka seetaan yi dañuy def rek di ko sama morom ñëpp def ñaan ma waaw ba ma dematee lu mel noonu dara bi damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yëg nee na ma xam ne loolu gisuma ci mës ta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar لشكر ربي وداد له أودس السداد ak dencam Xadija yonent bi mu demee ba toll ci ñaar fukki at ak juróom la tukki woon dem Syrie kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la àndoon tolloon ci fukki at ak ñaar yoonu ñaareel bi toll na ci ñaar fukki at ak juróom demaat Syrie waaye la ko fa yóbbu mooy commerce mu doon commerce te alal ji booba Xadija jigéen ji wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom dafa doonoon commerçant bu amoon teraanga doonoon ko bari alal
daan jël ay góor ay waxambaane yi dëkk Màkka mu leen di jël di leen jox marchandise muy dem di commerce gi di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am Yonent bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxee moom noonu boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara moo doon surga Xadija moom ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd am tonne yu bare bari bénéfice bu bare bari fekk lañ ca loole Maysara moom mu ko boole loolu gis na ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole la mu daan dégg bénéfice bu bari bi mu am ci commerce moom Yonent bi doon commerce yi mësu ko am mu am lu mu ci yëg loolu moo waral mu yable ci Yonent bi di sàkku mu denc ko te ku ne xam na ni gone bu góor bu toll ci sàkku mu ci te am na ñeent fukki at ci jamono booba waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon si loolu xel sax ak xekk ma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ni la kaay nu bokk ngay gàntal moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko Yonent bi nangul ko daal di wax bàyyam bu nga boobu di Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaan yu jëkk yu mu bëggoon lépp ñuy waxtaane boobu mënu la jox sax yàlla yéen waaye day ay li ñuy wax tamit yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ne danañ ci dégg yan bi mu nar a yan ci kanam bi Yonent bi tollee ci fanweeri at ak juróom la am taw bu mag a mag ñëw bi mu ñëwee xaw a mabbu makam bu mag waa Quraysh ci saa si lañ daal di jóg dajaloo ñu nañ ko tabaxaat waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg dégg nga ñuy wax alxajarul aswad mooy dégg bi gën a teg ci kaaba bi ñu tollee ci teg ko dañ caa am ay jiir ndax jiir arab yi dañ daan def ay jiir bu ne it day am lu mu yëg ci boppam ñun nag gépp jiir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek day mel ni mooy kilifa Quraysh gépp te loolu kenn du ko mën a bàyyee morom ba ay xëccoo am ca ba ab xeex sax foofa am am nañ mag mu fa nekkoon waaye li wala koy wax naan mat naa ba ci dëkk mel na mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Umayya Abu Umayya lañ ko wax Ibnu Mughira moo leen magoon mu ñëw na bu leen diyoo léegi seet leen ku ngeen gërëm ab atteem ku ngeen gërëm loo ab atteem dañu atteloo ko seen diggante ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëm loo mu atteem rek ku jëkk a dugg si buñ ci digal ko jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy atte far yàlla muy dogal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg si ba mu dugg see ñu ne waaw radina bi ñun ñëpp léegi ci d'accord nañ ko tax mooy al amin xam ne ko ci al amaana ñu d'accord ci loolu yi ñu wax ko la ñu doon xëccoo waaye ci xelam mu rafet moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne andi leen ambara ñu dem indi ambara bañ ko tegee mu jël xajarul aswad te loxoom bu tëdd ba teg ko ci kaw mbalaan daal di wax kilifa yi giiri Quraysh ni ñu ne kenn ku ne jàpp ci ab collo ci mbalaan kenn ku ne jàpp ci aw cat ñu yëkkateendoo ko bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci palaasam ci kaaba gi moom moo ko yëkkatewaat ci loxoom bu tëdd boobu teg ko ci palaasam ndax ñu atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord ñu ci boobu mu duwal ak seego ñu toll ci fanweeri atam ak juróom muy ay melokaan yoo xam ne yàlla daf ko jubloo dund ci yan bi mu ko noonu ci kanam la mu daan liggéeyee nag jëkk nu boo gi di ñëw Yonent bi tuuti la doon woon ci ay way juróom ci mbiri ci alal ak bagage tuuti la ci doon kon dafa màgg di ab jëriñ nga xam ni bi mu tollee ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara dal amul benn sukkandikuwaay bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi di ko fay kon sàmm la jëkk liggéey wax na ni yàlla mës na yónni benn yonent te du sàmm na ak jur ñu ne ko ndax yow it sàmm nga yow yonent bi saxaaba yi wax ko loolu mun leen waaw daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka
ci ay dogi ci wurus yu muy jox bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce ñu ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saa'ib ibnu Abi Saa'ib ñun ñaar ñu bokkoon société bu ñu bokk di commerce naka noonu it yoroon na alali Xadija yóbbu ko Saam di ci liggéey ci ak pay gum seq ñoom ñu di ko fay kon ñu ko waxee am bu jëkk bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi ndax lii ak tamxiid la jëkk nubuwa gi dina ñu doxee ko noonu bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jëriñ ñu di ko ci dolli wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bés cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mën a tee dugal nga bokk si ñu koy njëkk seetaan da nga laal sem te partagé sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam incha allah abonneel gaaw